أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret wolof ñu ngi leen di waxti asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret nopp bu ama am solo ci aay bu yéeme muy subhaanallazi xalaqal aswaaja kullaha ba aay bi jeex bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soogu ñëw te dañu topp boo abonné gul nga abonné da nga partage vidéo bi yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet moo xam seetu ramlu wala li sixaaru fanaano bu mu ci man di doon boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah dinañ la defal li sixaar gu leer nañ wala seet gu leer nañ mbokk yi bëgg bokk ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible laat na mbokk yi secret bi neen indil tey benn aaye la ci yaasin di aaye bu doy waar ci wàllu nopp waaye nag am na waxtu woo xam ne moom lañ koy defee boo bëggee mu jàpp bindal subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun nga bind ko mboole miim yi ci nekk di juróom-ñaari miim yëpp da nga koy yaatal nga jël sa tur def ci kaw turu ka ngay nopp ak turu waajuram wu jigéen nga def ko ci suuf boo ko mënee dugalee xadat nag mooy li gën lii nag la ci gën boo ko def nga bàyyi ba waxtu bi nga xam ne soxal day génn bisu samedi ngay bind nopp gi waxtu soxal tamit moom ngay dàkk nga bind ko mbokk yi secret bu doy doy war maa ngi digal nag nañu moytu noob gu ñu gis jëm kaay yi loolu conséquences yi si nekk bari na lool dina waral bopp buy métti dina waral ak tëje dina waral gàtt fan moo tax noob boo koy def ko soo da nga am soxna ngeen am jafe-jafe nga bëgg jafe-jafe yi dañ nga def ko dafa am koy bëgganteel bëgg seen diggante gën a neex nga def ko waaye def ko ngir ay caaxaan képp ku koy def maa ngi lay digal nga bàyyi ko loolu conseil bu gàtt la boo xam ne dinañ ko faral di def nit ñi waaye mbokk yi secret bi de ni ma ko leerale ni képp koo xam ne def nga def ko noonu bind ko ci waxtu soxal bi su samedi nga wut doomu soble nga def ko ci suul ko fuy tooy lu doy doy waar ngi nii lu doy doy waar képp ko am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njariñ yu ama am solo kon xam naa lii leen amoon yéene tey partage ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njariñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf